doy na waar de ñu ngi leen di nuyu mbokk yi doy na waar lool doy na waar trop ñun nag yàlla baax na yàlla baax na yàlla daal baax na daal gént gi daal doy na waar gént ba tëb ba tiit mosu loolu li may dal bariwul de li ma dal démb daal bari lu may dal xanaa dolli ñaan rek waaw mais gént gi raglu na lool de lool raglu na de waaw raglu na lool ñu def ñaan rek ñu gën a dëgëral ñaan yi rek nañu dolli ñaan rek baax a baax mais gént gi moom raglu na parce que dafa dagg sumay nelaw quoi dama gis bu leere noonu dafa doy waar dama kii ba tëb waaw mais nañ dolli ñaan rek dolli ñaanal réew mi dolli ñaanal Sonko waaw lu nit mën di ay hasbunallahu wa ni'mal wakiil daal 450 nañ ko defal ñaan yàlla gën ko dolli wér gën a dëgëral taxawaayam aar ko aar njabootam waaw nañu ñaanalaat Sonko bu baax a baax ñaanalaat réew mi ñaanal dal xam naa yaakaar daal jàmm rek lay doon incha allah rabbi nañu ko defal 450 hasbunallahu wa ni'mal wakiil ku si mën a teg fàllaxeeg danse nga teg ko si ak benn ayatul kursi laxat jaakum benn tëje ko salaatu ala nabi dolli ko ñaan bu baax a baax yàlla may ko wér te aar ko waaw yal na yàlla dolli wér Ousmane Sonko gën ko aar dëgëral taxawaayam am nañu yaakaar si moom lool de lool mais dañ ko doolee ñaanal waaw lii daal laa doon wax pour nit ñi def ko ku mën a ñaanal daal même bu weesoo dog yooyu sax ko am yeneen yoo ko mën a ñaanal daal ñaanal ko yàlla gën ko aar bu baax a baax yàlla baax na yàlla na ko yàlla aar réew mi baax na jërëjëf kon ñu dégg ko noonu rek waaw bi ma xëyee nag sarxe naa li ma war a sarxe incha allah rabbi bis des nag mooy ñaan rek ñaan nañu di ñaan ngeen ñaan yéen aussi yàlla gën ko aar gën ko may wér si dee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf